xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte la ñu am ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek régime ba nga xam ne nag moo fi jógee dañoo jaay yàqate li nga xam ne nag moom moo di alalu Sénégal waaye itam jaay ba jaay dëkkuwaay bi nga xam ne nag état bu Sénégal moo ko warloo ko président de l'Assemblée nationale loolee nag du samay kaddu la yoo xam ne mi ngi jógee ci premier ministre bu Sénégal waaye itam régime ba nga xam ne nag ñoo fi nekkoon jaayeeku ci njëggu ñàkk solo lool waaye itam njëg di toll ci 300 millions de francs CFA la ñu jaayee dëkkuwaay boobee nga xam ne nag état bu Sénégal wala sax ñu ne askanu Sénégal moo ko warloo woon nag président de l'Assemblée nationale jamono ji nag ki ko nekk di El Malick Ndiaye kon nag mën nañoo jàpp ne ki nga xam ne moom moo di El Malick Ndiaye ba tey état bu Sénégal joxoogu ko li nga xam ne nag moom la warloo ko moom mu di maison bi nga xam ne nag fi la war a daal di nekk moom mile ngir mën a gën a jege li nga xam ne nag moom moo di pencum ndawi réew mu Sénégal kon nag mën nañoo jàpp ne ña fi nekkoon Ousmane Sonko saa bu nekk dafay dëggal yàqu gu jéggi dayoo gi nga xam ne nag Macky Sall ak ay nitam doon nañu ko amal ci réew mi la di réewum Sénégal waaye itam mu nekk loo xam ne lu ñaaw la lenn ci askanu Sénégal di ñaawlu bu baax yorin wa nga xam ne nag ka fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall yore woon na ko réew mi la waaye itam di dagg ay terrain di joxe loole nag Ousmane Sonko développé na ci yaatal ci bu baax a baax déclaration politique générale boobile Ousmane Sonko bàyyiwul dara laal na secteur yëpp waaye itam wax jafe-jafe yi ci la sulliwaate mboot moomile di xam ne nag dëkkuwaay yëpp kile di président de l'Assemblée nationale nga xam ne mooy deuxième institution bu Sénégal moom mi la nag kër gi nga xam ne askanu Sénégal warloo woon nañ ko ak moom régime ba fi jógee jaayee na ko ci njëggu ñàkk solo lu toll ci 300 millions de francs CFA kon nag ñi jot na ñu jàkkaarloog ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di justice bu Sénégal bu ko defee mën a xam sunu koppar yooyu ana fan lañu ko daal di dugal ndax mbir mi lay doy na waar.